ربنا يا غلنا يا هبنا منا تقابل كتبنا بمصطفاك السلمي صل وسلم على من قد أجاب ببلا يوم ألاس أولا قبل سوي تكلمي صل على خير رسول يا من به ينبو بسول بالآل والسب الوضول. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk yi mbokki taalibe yi dañu xadra bi dañu xadra leeral na ko kon li ci amoon solo wax na ko li ci des moom kàddu yu cant rek la. ñoo ngi sant suñu borom ñi nga xam ne moo ñu boole sëriñ bi di sant sëriñ bi ñi nga xam ne mooy suñu lépp bii tey ëllëg di sant mbokk yi benn xamal nañu itam nag tolluwaay bi yëg nañ ko bu baax a baax ndax sembu yi ñu sembu dafa si yéene def ci kem kàttan ba mu mel na mu gënee taxawaay tolluwaay boobu maa ngi ameel mbooleem taalibe yi maa ngi leen ameel cant bu réeréer ndax dafa mel ne bi ma ko xalaatee wax ko dafa mel ne dañ ma gàttalu seen passif ak seen yéene ak seen ñëpp nag mbokki taalibe yi ñëpp mel na ne ëpp ko leen ci yéene muy góor mu jigéen muy mag muy ndaw ñoom ñëpp maa ngi leen di sant leen gërëm bu baax a baax daal nañ sama xel ci liggéey bi bu baax liggéey bi dëgg la xëy na rëy na waaye sëriñ bi moom daal leen fi moom yaakaar ni kon buñ ci jubloo taw fee xam dana lu gàtt moom incha allah li ci des nag ma lépp ak cant la rek noo ngi sant bu baax a baax di gërëm bu baax a baax ak cant rek moom moo leen fi nekkal di ñaan bu baax a baax suñu gën noo gàtt noo taw fii si leen suñu lépp yéwén tabarkeel jërë ngeen jëf ñu tàll seen mi ñaan آمين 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 وتتقابل قلمي هب لي كون قلمي بسارة المقدم واكتب به تقدمي بلا سن أو ألم صل على خير النبي قال الورى بالأدب يا من كفاني والنبي بجاهه وسلم هو الذي فاق سواه من البرايا بهداه